salaamaaleykum mbokk Big Deal in the house ñu koy def ni ñu koy defee saa su ne tey nag ñëw nañ ci bërëb bu bees boo xam ne lépp benn la. ñu leen leeral rek ne la léegi jaratul ngay dem sax ba onse wala ngay woo Sylla di sori onseeg fii Flores laa la wax base Flores ñëwal ci Maam Lamp mi ngi fii ci naxka bi 379 super la galeria bi tudd boo ñëwee lañ lay jaay fële mooy même prix bi fii parce que kër gi à la famille la jaratul ngay sonn di yéegi terrain di perdre sa temps yow mën ngaa lal ba pare wut ku la xool nga daw ñëw ci lamp nii soo manqué 50 weer wala 100 weer yaa ko teree neex lamp lijjanti la nga dellu ci rang bi te doo sonn jarut nga fi perte doo journée doo lal doo am ku la fi xaar déedéet lalal pirwaane bi nga dendal bu dee confiance nga xoolal ma daw ca lamp ñëw boo dawee ci lamp ñëw bu soobee yàlla dana gaaw kon nag di leen nuyu di leen sant di leen gërëm xam nga lu ma bëgg a dégg balaa janvier ñu ne la place ba wax kooku man Pathé maa ko wax te lu ma wax dama koy garanti fu bagage bu baax nekk ma garanti ko fu bagage bu bon ne ku ma ko wax loo ma wax ko kon nag daw leen ñëw kër gi à la famille te fii xéewale na bagage bu mucc ayib moo fi ne weer yi may takk ak samay sañc yi ngeen gis ci weer naan gannaaw li ngay takk ci lépp ci Sylla la jóge sama wax day leer ne midi mooy bagage bii lii ngeen jàkkaarloo lépp àdduna dox la ak avancement tey boo gisee lii muy yaatal ko pour bañ coono keneen moo tax yaatuwaay bi nii kon nag ñoo ngi fii ci naxka bi 379 379 boo ñëwee ci galeria bi ñu naan super nga dugg ba Pastisio 42 da nga fa fekk Maam Lamp bu soobee yàlla boo fa ñëwee dina la defal prix yu mucc ayib prix yu xéewale lépp ci ngor ak teraanga fii li nga fi wut mi ngi fi jaratul wàcc ba fële mel na ne Sylla ngeen fekk fii fële res bu ngeen yéen ñi féete onse mel na ne Sylla Lamp ngeen fekk onse kon kër gi à la maison